nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguur réew suñu borom nguur bi nga xam ne yoo mën a lamb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bët ci lépp loolu nga xam ne mooy secret yooyu mbóot yi nga xam ne mu ngi ci suñu borom réew ci loolu la jóge ñu ko bind ci ñu bindee la asas nga xam ne bokk na ci meloom xam te di fàtte mën te di tële teewandoo ci yaatu ci bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñu ko xam sañ ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mañ ko woon mu waxtaane réew bi ko ko waxee di dee laaj réew moomu nag dafa xamoon boromam bëgg boromam nam ci boromam ba ko suñu borom bindee te sàbbale bi ko ci yaram mooy yow mu alas ci birab bitum ba mu leen dajalee ñoom réew yëpp ne leen ndax bëgg seen borom ñoom ñëpp gannaaw réew dafa xam boromam ñoom ñëpp ne ko wax kay bala yaay suñu borom te gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndikkee ñu jaam ñëpp ñu topp ci gannaaw ñu yéefar yi ko sañ ñu ko bañ képp koo xam ne boo ci ñëwee da nga jëm ñu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way san lañu ci li ñu wax ñu bare ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen ñëpp indi leen ci àdduna sabri dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu kàbbal ci kafe boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant pencee doo gis leer bi di mën a agsi bu fee doo ko xam réew mel noonu nag bu ci ñu rànke ci biir yaram luy dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne réew kon bu ñu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu dama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yeneen ci ñëw di médecin yi xam ne ñu war a faj jaam ñi daal ñu indi cérémonie yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo ñu seen ordonnance faj leen duñu wér réew lam ñu di yërëm mooy ñu dellu ak ca meloon ci cosaan bu ko defee bu selloo bi xam ne amul benn taas amul benn dàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneeku ci leeru boromam muy àjjana mën a dugg àjjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu muy benn dàkk réew bi mën naa dem ba lëndëm sëriñ waxtu yoo xam ne nag nit ki ñu ngi dundal réexam depuis ne dafay koor maanaam daal ñu ngi dundal réew bi ci li nga xam ne day naqaral jëmm gi mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam wees deretam wees xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di farala yépp di xool li ko yàlla xoolloo rek pour yàlla sax ci biir ñun réew day gën a dund lu garab bi ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege meloon dañuy daal ñëw ci adduna réew nag bi ñëwee ci adduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo def ci seen biir goowoon am na ci itam yeneen réew yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñoom ñoo awliya yi ak akabirul ulama yi ñu ci def nga xam ne ñoom la seen réew gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu métti jàngoro yooyu ngir mën a wér ndax nit ci waxtu yoo xam ne réexam dellu na ci wér goowoon moo di ak muccam di fekkee ne ñu ngi ci adduna te dama gën suñu borom dana ko ñëri ciiraay yi xam ne les attaques terrestres ni ki tey dëkk yi nga xam ne dina ko jëfandikoo yëpp ci adduna nga xam ne daf koy xëccaat dina ci adduna yi mais baat yi ñuy dégg bëgg-bëgg yi ñuy bëgg soxla yi ñuy jox yi ñuy diggaaleel ñu bëgg yi ñuy am maslaa yi ñuy nettali melo yi lekk bi naan bi bànneex bi bànneex nga xam ne yooyu yëpp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kaso réew bi nga xam ne li tasawuf seen principe mooy ñaari am unsur yooyu maanaam ñaari jàmbur yooyu sama yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux bi dana delluwaat ba nga xam ne dana jóge mën meloon ba ñu ñëw adduna loolu moo tax awliya yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd yàlla boo xam ne bii saxoo nañ ko génn seen xel ci adduna déggatuñu dara lu ñu mën a génnee ci adduna moo ko duñ ubbi ci seen kanam ñu jànloog ruux yonent yi jànloog malaayika yi jànloog àjjana safara ak arasa kursi yi mën a di jàng lahu mahfuuz wala xam ne moom la suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xoroo ci seet ruuxam balay ëllëg ndax lu leer moo di ne siraat dana ko jéggi ko siraat di dara lu jëf jaam yi ku ci jëf jigéen jaar ci yoon dañ ko jéggi bu jàppari bu neex bu yomb bu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat bu dëng na doon ci yow waxtu yoo daanoo fekk yaa ngi ci safara rek ngay daanu
kon bi ñu siraat mooy jëfi jàmm jëf bari na ci muy wala doomu aadama waxoon na suñu recevoir bi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul atat adduna bëtul yaa ngi bokk ci jàndoog malaayika ni ak ñu nekk ci barsax te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku muy wax lu Mardawi nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na yonente bi sallallahu taala wa sallam nee na sa borom dana dajale jàmm bindoon yëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj benn bis boo xam ne dañ leen taxawal ci béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jenn te ñaari bët yi bokkiku jànloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñu borom boobaa dana wàcc aras jëm kursi yi ci biir ay niir yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika ga aras ba kursi yi ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jël suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turji'u al-umur ñu di yàlla dikkal leen ci biir ay suuli niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu atte jaam ñi mu ne maanaam waxtu suñu borom di wàcc digganteem ak mbindi fi juróom-ñaar ci junni ciiraay moo ci dox am na ciiraay yu leer ak ciiraay yu lëndëm ak ciiraay yu ndox mais ndox moomu dana sab boo xam ne xol nit ñi day xolli ko di wadd ndax siisaay ak xumbaay beeg rek bi ak métit bi gis boobu nga xam ne doomu aadama bu seeni mbokkam daw ndax ne xëy na bokk bi mu bokkoon nekk ci adduna amel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb la ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñu sa bàkkaar kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy ci boobu la da ngay gis ñu ne la ñu màndi ndax keroog mbugal ga rek te màndi ñu de mais keroog bis boobu la yéey fa banaan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw mi dañu ko def xarit di ànd ak mu bëm yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di cax ndax nit ci rek te boo fekk na mu ñëw yaa tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañuy ñëw de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom santee balance yi di atte seen jëf yi keroog dañ tudaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna ali adlin xamma bu keroogee bàyyi na bi amoon dëjjëm mbëtt bi amoon woon dëjjëm suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon dëjjëm ya koy amoon mu wecc ko saxal ci amoon woon dëjjëm mbëtt ci amoon dëjjëm ñu ko mbëkkee woon ba nag ñu ko leen di def